ponkalum oto mi ngi nee di ñëw. may ma. mais oto bi rey na ko yow kii dee na. deewaguma mais xool leen chauffeur bi rek balaa moo daw. Malick mon fils mais Manchester United nu mu mujjee keroog. waaye match nul la 0-0 lañ mujjee. Malick sa équipe boobu Ali Maguire laa fogoon moom kese mooy yàq match yi mais ñëpp la de ñoom est-ce que liggéeyuñu leen sax boo demee waa Chelsea wala Liverpool ñoo leen xonde ñoo suul testanu mbottu seen terrain bi ñuy entraîné. bu ma ne la déedéet sañ nañu lu ko raw surtout waa Chelsea. asalaamaaleykum góor gi Suluxu yaa ngi toog. maaleykum salaam. waa kii du Alaaji Njoogu. moom la de. yow de xanaa di nga ma wax dara bi nga accidenté ba léegi de set siwuma la. déedéet duma la wax dara jot moo amul rek comprendre naa la dëkk bi ñëppay daw dépasse. mais ni ma la gisee nii dafa mel ni ça va de tu es en forme Njoogu. ah Suluxu man kat su ma nekkul en forme ñu laaj ma ko. borom oto bi mu mbëkk de nit gënu ko dafa baax macha allah. mbëkk ma faj ma boole ma ci jox ma téeméeri junni ne ma jëndal li des. nga ni lan yow. yàlla xam ne nii la ma taxawoo lii la ma defal moo tax boobu ba léegi sama convalescence bi lépp ay ganaar la soxna si di ma ko roofal. Njoogu loolu moom neex na ba dee di. dangaa ñëwul kër ga waaye ñi ma seet si ñëpp bu ñuy ñibbi junni laa leen jox. ay waay seeti malade ñu fëgg la junni. gis nga de yoray waral lool. Alaaji Njoogu xam nga lu ma bëgg. nga wax ma oto bi fan la mbëkkee ak ban heure la mbëkk. boo rombee rond point bi nekk si côté jaaykatu soow bi. ginnaaw takkusaan rek ba ma jullee takkusaan ba pare la ma oto bi ne rël. ok merci Njoogu. ok jërëjëf Alaaji Suluxu maa ngi dem. waa père yow looy laajte si fu ko oto bi mbëkkee. non dara Malick bëgg xam rek. père xam naa la tey ngaa wax loo bëgg. Malick mon fils affaire la noppil rek. 5 heures lañ mu jot xaaral ma dem ci tali bi tey moom naa laaj ci téeméeri junni yi comme ñëpp. oto bi ñëw de mais bee bu ndaw la soxlawu ma bu ndaw. yéen da ngeen a tuuti jàll leen oto bi lu mu gën a ngand xaalis bi gën a bari waaw. ponkalum oto mi ngi nee di ñëw. may ma. mais oto bi rey na ko yow kii dee na. deewaguma mais xool leen chauffeur bi rek balaa moo daw. xew amatina de xale yi seen livre les codes de Suluxu ñëwati na tome 2 ak tome 3 bi génn na de. waaw te bii ba dafa ànd ak lu bees tak non seulement dañu yokk page livre yi ba 60. waaye dafa amaale ay question de compréhension pour améliorer intelligence xale yi. livre Suluxu bu bees bi am na solo de. mani ku gaaw la def commande doo am si livre yi de. xale yi gaaw leen woo seen papa ak seen yaay ñu defal leen commande si numéro boobee ngeen di gis. man moom defal naa commande sama doom ak samay jarbaat yàgg na ku yéex ñaar gaaw leen.